أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu ak fu ngeen man di nekk, di leen ziyaar, di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu nekk muy shahru ramadan. di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu boole ñu nangul ñun ñëpp, boole ñu jéggal ñun ñëpp, boole ñu yërëm ñun ñëpp. noo ngi leen di wax kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. tey jii noo ngi ci mardi muy talaata di la 5 ci weeru mars atum 2025 di ñeenteelu fan ci weeru ramadan ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokki groupe yóbbalu koor ñi ngi bëgg a ñëw ak yéen ci sunu yóbbalu ñeenteel boobu nag ñu ci bëgg a waxtaane benn tomb boo xam ne bu yaatoo yaatu lay doon, mën naa amaat sax yeneen tomb ca biir. loolu mooy yi nga xam ne mooy yàq koor, yi dog koor dafa am yoo xam ne moom aji woor ji bu ko defee kooram gi day dal di yàqu. mbokki jullit yi nga xam ne ñooy dog ak koor, maanaam yi nga xam ne ñooy yàq ak koor, jullit bi rawatina mu kàllaf mi nga xam ne mooy woor war na leen a xàmmee bu baax a baax, ndax bu leen xàmmeewut mën naa am saa yu wooree da cay def lenn mbaa mu cay def yenn ak kooram di yàqu te du ko yëg wala du ko xam. kon nag war na leen a xàmmee bu baax a baax balaa mu cay def lenn mbaa mu cay def yenn ak kooram di yàqu te du ko xam. waxoon nañ ci ginnaaw ne dëgg-dëggi koor mooy bañ a lekk, bañ a naan, bañ a def lenn luy yàq ak koor, di tàmbalee fi fajar fenkee ba fi jant wi soxe, te boole ci yéene. waxoon nañ la itam ni la koor ñaari farata rekk la am. farata bu njëkk bi mooy yéene koor gi, farata bu ñaareel bi mooy wattandiku lépp luy dog koor. wattandiku lépp luy dog koor kon ci faratay koor la bokk, te farata mooy loo xam ne boo ko bàyyee jaamu yàlla ga nga doon def du baax. kon yi nga xam ne ñooy dog ak koor yow mi woor da nga leen a war a bàyyi, ndax boo ci defee benn rawatina nga def ci yenn sa koor day dal di yàqu, ndax da nga bàyyi farata. ci misaal lekk wala naan wala sëy ak yu demee noonu. yi nga xam ne ñooy dog koor nag, maanaam yi nga xam ne ñooy yàq ak koor dañuy ñaari xaaj. am na ci yoo xam ne jëmm ji nga xam ne moo woor bu ko defee day war a fay koor ga rek, koor ga day yàqu mu war koo fay, ca fay ga dong lay yem. am na ci yoo xam ne nag bu ko defee koor ga day yàqu mu war koo fay ba noppi ñu teg ay daan ci kawam, mooy li ñuy wax kafaara. kon war nañ la wax lan mooy kafaara ak lan moo koy waral, insha allahu daañu ko leeral. kon nag dañuy njëkke rek ci wax la yi nga xam ne ñooy yàq koor gi. ñu noppee nag insha allah door laa teqaleel yi waral kafaara ak yi dul waral kafaara. koor goo xam ne nag kooruk farata la, saa yoo ko dogee rek war koo fay. gépp koor goo xam ne kooruk farata la, koor gu war la ci yow ni ki ramadan, saa yoo ko dogee rek danga ko war a fay moom. moo xam dogga danga ko def ngir ngant, moo xam danga koo def
ci sa coobare rek amoo benn ngant saa yoo ko dogee daal ak noo ko mën di dogee rek da nga war a fay bis boobee nga dog wala bis yooyee nga dog. kon nag ñu ñëw ci jéem laa limal yi nga xam ne ñooy yàq koor nga diglu ko bu baax a baax yow aji woor ji wattu caa def benn ba sa koor di yàqu. bi ci njëkk mooy bàyyi yéene ji farata la ci lañ tabax koor gi ci kaw yéene ji la tege su yéene ji amutoon koor gi du mën a baax. yéene jooju nag saa yoo ko wàccee sa koor yàqu na. diiru bëccëg bi muy tàmbalee fi fajar fenke ba fi jant bi soxee saa yoo fi bàyyee yéene jooju koor gi yàqu na. ba tey bu fekkoon yéene woon nga ci guddi ga waaye dangaa wàcc yéene ja avant fajar di fenk te jëlaatoo ko ba far fajar fenk kon sa koor googu du mën a baax. waaw ak donte yow lekkoo naanu defoo leneen itam sa koor du baax. ni ki nga xëy suba rek ni man daal maa wóoroon waaye wóoratuma koor gi daal bàyyi naa ko moo xam na nga ko wax sa làmmiñ moo xam na nga ko fas sa xol nga xam ne fi mu toll nii lekkoo naanu defoo yeneen ci yàq koor waaye nag yéene ji nga xam ne mu nga fasoon sa xol moom fecc nga ko fi mu toll nii ak koor nekkatut sa xol fasatoo ko sa koor googu du mën a baax kon yéene ji moom saa yoo ko xësee wàcc sa koor day daal di yàqu. bokk na ci yàq koor sëy day yàq ak koor mënta ànd ak sëy ki nga xam ne moo woor diiru bëccëg bi diir bi nga xam ne ci la koor gi war a am sëy googu saa yu fi amee rek kooram day daal di yàqu moom ku góor ki ak ku jigéen ki ñoo ci yam. kon nag moom ku góor ki saa yoo xamee ne jël na awraam dañoo jëlale lépp waaye cat la rek mu dugal ko ci awray keneen ku ñu mën a jotee ak moom ku ñu mën a sëy ak moom ma ko def moom ku góor ka ko def bu dee mu kallaf la kooram yàqu na ak doonte dara génn ci moom. ku jigéen ka mu ko defal itam bu dee mu kallaf la kooram yàqu na. bu fekkoon nag ku góor ki nga xam ne moo ko def xale la nekkul mu kallaf kon kooram du yàqu ka mu ko seqal itam kooram du yàqu xanaa nag mu génne man niyu kon sa yeboo loolu nga jàpp ko bu baax a baax. ku góor ki saa yu jëlee awraam mooy sawukaayam dugal ko ci awray keneen ku ñu mën a joteel ku ñu mën a sëyal moo xam ca kanam la ko dugal wala ca ginnaaw moo xam kookee mu ko dugal ca moom da doon nelaw moo xam dafa yeewu nelawut moo xam ma ngay dund moo xam daa dee moo xam doomu aadama la moo xam bahima la ak doonte dara génnut ci moom waram day daal di yàqu. buñ ne ku ñu mën a jotee ak moom nag ku ñu mën a sëy ak moom dañ caa bëgg a génne bu fekkoon moom ku góor ki dafa jël awraam dugal ko ci diggante ñaari njekkikaay yi keneen wala diggante ñaari luppam wala ci ëyum gone gu jigéen boo xam ne mëneesu la jote ak moom wala gone rek ak gone gu mën doon kooku moom kooram gi di yàqoo ci loolu lu may nag daa génne man niyu mbaa mu génne masiyu. kon tuddagul nañ ñaar yi nga xam ne mooy yàq koor saa yoo xamee ne ki woor def na ko muy wàcc yéene ji ak sëy kem niñ la ko tàqale noonu. bokk na ci yàq koor ba tey génne maniyu wala masiyu bu àndeek bànneex ba mu baaxoo woon a àndal. ki nga xam ne moo woor diiru bëccëg bi saa yoo xamee ne rek génn na fi maniyu wala mu génn masiyu ci ak jubloom nga xam ne moom moo def la ko génne moo def la ko yëgloo bànneex ba loolee génn moo xam xool la moo xam xalaat la moo xam jonjonte la ak yu demee noonu kooram day daal di yàqu. dagam loolee ma ngi ko defee ca coobareem ci bànneexu bakkanam la ko defee bu fekkoon nag maniyu
wala masiba moo jékki-jékki génnal boppam ci lu dul coobare moom ànd ak bànneex yëgu ci dara nekk ci misaal daa tëdd di nelaw rek far gént mu génn ci moom loolu kon du yàq koor gi. ba tey bokk na ci yàq koor lépp loo xam ne lu ruy la maanaam liquide la ni ki ndox wala soow wala bisaab ak yeneen xeet yi nga xam ne liquide lañ lépp loo ci xam ne rek dem na ba àgg ci bolig aji woor ji ak boleem loolu dina yàq kooram ak doonte moom jubluwu ko ca moo xam loolee nekk lu ruy te àgg ca boliga ci gémmiñ gi la jaar wala mu jaar ci bët wala mu jaar ci bakkan wala mu jaar ci nopp wala mu jaar ci bën-bëni bopp bi yooyu yëpp rek dina yàq koor ga. kon lépp loo xam ne lu ruy la maanaam liquide la saa yu jaaree ci bën-bën bu nekk ci kaw ba àgg ci bolig aji woor ji kooram yàqu na moo xam moo ko jublu moo xam jubluwu ko ni ki daa tëddoon di nelaw rek am ku ko sotti ndox mu jàll dugg moo xam ci gémmiñ gi la jaare wala ci bakkan yi wala ci nopp yi kem niñ la ko misaale léegi. loo xam ne nag nekkul lu ruy dafa nekk jaamid mooy lu dëgër la ni ki ab dërëm wala aw xeer ak yu mel noonu loolu moom su fekkee ci boli gi rek la yam wala àggu ca du yàq koor ga. loolu kay lay tax mu yàq koor ga mooy mu dem ba àgg ca mbàq ga. ki nga xam daa woor bu fekkoon daa wan lu mel ne ab bul mu àgg ca boli gi rek génnaat wala du ko yàq waaye nag bu demoon ba àgg ca mbàq ga wala xeeroom wan wala dërëm ba dem ba àgg ca mbàq ga loolu dana yàq koor gi. bul fàttali nag ñi ngi waxtaan ak yow ci ngirum al imam Malik rahimahullahu man ngaa dégg leen loo xam ne dinañ la wax ne dina yàq koor ci ngir mi nga diggaat keneen ne la lii du yàq koor nga jàpp ne kon loolu wuteeg borom xam-xam yi rek la. ba tey lépp loo xam ne lu ruy la liquide la saa yu demee ba àgg ca mbàq ga te jaare ci turu muy bën boo xam ne ci suuf la nekk ci buntu suufam wala bu dee jigéen mu jaare ci kanamam maanaam awraam loolu dana yàq koor ga. xam nga bu fekkoon ci kaw la jaare moom dañuy wax ne bu àggee ca buli ga rek donte àgg ca mbàq ga dina yàq. ba tey bu jaaree ci suuf itam lay tax mu yàq koor ga mooy mu dem ba àgg ca buli ga. kenn niñ la waxee woon léegi ne la lépp loo xam nekkul lu ruy dafa nekk lu dëgër nekki ab doom yi ñu naan ku tawat wala ab bul wala aw xeer ak yu demee noonu lu mel noonu moom bu demee ba àgg ca mbàq ga te jaare ci gémmiñ gi dana yàq koor ga. bu fekkoon nag daa jaare ci bën bu nekk ci suuf dem ba àgg ci mbàq ga loolu kon nee nañ bokk ci yi nga xam ne ñooy yàq koor gi. bokk na ci yàq koor ba tey saxaar nag ay façon la. saxaarus cuuraay ak saxaarus cigarette bu fekkee aji woor ji moom moo ko xëcc yow yaa ko xëcc say bakkan mu dugg ca biir ba àgg ci boliga sa koor yàqu na. saxaarus cuuraay wala saxaarus cigarette wala saxaar yu demee noonu bu fekkee yow yaa ko saraxndiku maanaam yaa ko xëcc mu dugg ci sa biiri bakkan ba àgg ca boliga sa koor googu yàqu na. bu fekkoon nag saxaar si dala dugg dem ba àgg ci boli gi waaye du ci sa coobare du yow yaa ko xëcc kon kooku sa koor yàquwut faydu la ca war. bu dee nag saxaarus mat boo taalee am mat nii rek saxaar sa nga xam ne moo ciy génne wala boog poussière bi nga xam ne moo nekk ci
yoon wi moo la dugg nga romb rek mu dugg la dugg ci sa biiri bakkan ba sax mu àgg ci sa bëli loolu nee nañ du yàq koor gi kon nag doo war a fay. am nañu ne ñu wax sax ni ak doonte yaa ko tey xëcc ko mu dugg ci sa biir yaa ko saraxndiku loolu du ko yàq. ba tey xetuk parfum maanaam xetuk lat ko lañ doonte dañ koo saraxndiku dañ koo xeeñte bu baax a baax itam loolu du yàq koor waaye nag sib nañ nga woor ba noppi ci bëccëg bi ngay parfum wala ngay fóon parfum ala kulli xaal parfum bokkut ci nga xam ne ñoo yàq koor moo xam danga ko def moo xam danga koo xëyit noonu rek tegaat ko. bokk na ci yàq koor itam wàcc moo xam ne yaa ko tey wala ngall moo xam ne yaa ko tey ki nga xam ne moo woor bu fekkee daa def lu koy tax a wàcc ni mu jël loxoom dugal ko ci biir gémmiñam génne wàcc kooram day daal di yàqu. waaw wàcc moo xam ne moom moo ko tey loolu day yàq kooram. bu fekkoon nag wàcc mi moo génnal boppam da ka ëpp doole rek génn moom mënu ci dara loolu day faral di am wàcc mi jékki-jékki rek di génn te daa mel ni muy ëpp am sax loolu du yàq koor ga. xanaa mu wannaat dara ca wàccuma wala ca ngallama ci ginnaaw ba mu ko mënee yàbbi ginnaaw bi nga xamee ne wàccuma wala ngallama dikk na ba weesu buli gi ba ñëw ci gim gi nga xam ne mën na koo yàbbi bu ca wannaatee dara koor ga yàqu na. bu fekkee moo ko tey dana am alamaan bu fekkee nag teyu ko day war a fay rek waaye ndegam wannaat na ca dara rek koor ga yàqu na. bu fekkee nag ba mu koy wannaat boobu fekk na nekkul lu mën a yàbbi ni ki jéggeegut buli ga daa tàmbalee génn rek duggaat kooku moom dara waru ko ci mutlaqan. wàcc moom ñu la wax ne la moo koy yàq nag maanaam mi nga xam moo ko tey génn ko wala da ko wannaat moo xam daa am sabab bu ko waral moo xam ak mbàqam moo fees rek moo xam daa tuuti moo xam daa bëri moo xam soppiku na moo xam soppikuut moo xam da koo delloo ci ak tayeef moo xam njuumte yooyu yëpp rek kenn ni ko waxee léegi day dog koor ga. bu dee li ñuy wax aw lor wala aw xaaxtandiku moo xam ci dënn bi la bàyyi ko moo xam ci bopp bi lañu sukkandikoo mooy du yàq koor ak doonte dikk na ba agsi ci gémmiñam mu wannaat ko itam du yàq koor ndax loolu daanaka sàmmanteeg moom ba doo ko def coono da cee nekk moo tax. ba tey nag mel na ni am na ñuy wax ne bu fekkee mënoon nga koo yàbbi ba noppi daal di wëlbatiku wannaat ko dana yàq koor ga waaye jàppal li ñu njëkk a wax mooy lañu sukkandikoo mooy ay lor wala xaaxtandiku doonte nit ki moo ko dajale ci gémmiñam ba mu bari mu wan na ko itam du yàq koor. kon yii ñu la wax yépp soo wooree soo ci defee benn rek jàppal na sa koor yàqu na. bu koor ga yàqoo nag da ngay war a fay bis boobale nga xam ne moo yàqu. yenn saa sax alamaan dala ciy war mooy dañ la ciy teg ay daan daañu wax kañ lay doon kañ lañ la ciy teg alamaan muy kafaara boobu ak alamaan bi nan lay demee mooy lan ak nan lañ koy defee incha allahu. ba tey lekk ak naan lekk wala naan bu fekkee waxaguñ ko war nga xam ne day yàq koor ndax koor moom la ci gën a fés bokk na ca bàyyi lekk ak naan kon ki nga xam ne moo woor mënu caa boole lekk ak naan. kon lu demee ne sëy wala génne manniyu wala masyu ci ak tayeefam ak ci nu ko mën a génne rek wala génne am wàccu ci ak tayeefam wala loo xam ne liquide la lu ruy la dem ba àgg ci ak bëleem ak doonte ak gul ca mbaq ga bu ci àggee mu jëlal nañ ko moo xam moo ko jublu moo xam jubluwu ko moo xam ci gémmiñ gi la jaare wala ci bakkan wala ci nopp wala ci bët wala ci bën bëni bopp bi yooyu yëpp rek kem nañ la ko waxee day yàq koor. ba tey nee nañ bu ñu waxee loolu xeeti garab
wala médicament yi nga xam ni dañ koy jëfandikoo ci bët wala tuufaay ak yi nga xam ne dañ koy def ci nopp ak tuusngal yi nga xam ne dañ koy def ci bët ak yu mel noonu yi nga xam ne aji woor ji xam na ne su ko jëfandikoo ci ginnaaw ba fajar fenkee dana àgg ci ak boleem balaa dog a jot muy balaa jant bee so bu dee day loo xam ne nag moom la ca baax am mooy du àgg ca boli ga balaa dog a jot kon dara nekkul ci mu jëfandikoo ko ci bëccëgu weeru koor waaye nag bu àggee ca boli ga kon war naa fay bis boobu. waxoon nañ la léegi itam loo xam ne liquide la bu demee ba àgg ca mbàq ga moo xam ci gémmiñ gi la jaare muy wala mu jaare ci buntu suufam yëpp rek dana yàq koor ga wala loo xam ne dafa nekkul lu ruy nekkul liquide lu wow la bu demee ba àgg ca mbàq ga te jaare ci gémmiñ gi foofu moom danga ci boole te jaare ci gémmiñ gi bu jaare woon feneen fu dul gémmiñ wala ci gémmiñ gi la jaare waaye ci buli gi rek lay am àggul ca mbàq gi loolu du ko yàq ba tey loolu daañ joxe misaal li ñu tuddee al minzar at-tibbi endoscope médical lañ koy wax tey loolu loo xam ne dañ koy dugal ci gémmiñu ki ñuy faj mu dem ba àgg ca mbàq ga mën naa am moom bañ fa àgg bu demee daal ba àgg ca mbàq ga koor ga dana yàqu ndax day dugg ci lee ñu la waxoon léegi bu fekkee nag àggu ca du ko yàq ba tey waxoon nañ la léegi xeeñtu cuuraay wala saxaaru cigarette ak yu mel noonu fekk yaa ko sarax ndiku mu dugg sa biiri bakkan wala sa biir gémmiñ ba àgg ca buli ga koor ga dana yàqu fekkee nag moom moo jékki-jékki rek dugg la wala saxaaru su matt la wala pënd bi nga xam ne moom ngay romb ci yoonu loolu du yàq koor gi ba tey waxaguñ la saxaarus aw ñam ki nga xam ne mooy togg dara saxaar si génne ci ñamam woowu loolu ka nga xam ne mooy togg ñam wa ak ka ko toggul ka nga xam ne yoon nekku ca nekkul aji togg ci ñoo ci yam bu fekkee moom moo ko sarax ne ko xëcc ko mu dugg ci biir ba àgg ci ak boleem kooram yàqu na kay togg ak ka toggul ñoo ci yam bu fekkee nag saxaar saa jekk-jekk rek dugg ko te du moom te du ci maanaam nekkul na ci coobaram la ko defee kooku kon ak kooram du yàqu du war a fay bés boobale waxoon nañ la léegi itam ne la bokk na ci yàq koor wan am wàccu wala am ngal ci ginnaaw ba nga xamee ne mënoon na koo yàbbi ginnaaw ba nga xamee ne weesu na boli gi ak ci gémmiñ gi saa yu ko defee rek yàqu na bu dee aw xaaxtandik wala aw lor moom wan na leen du yàq koor kem niñ li ko waxee léegi kon nag yi ñu la tuddal ñi la ñooy yàq koor yenn saay bu ko nit ki defee day yem rek ci war a fay bés boobu li mu yàq yenn saay du yem ci fay ga waaye alamaan day dal ci kawam mu day war a def li ñuy wax kafaara loolu daañu ko jéem a leeral yóbbal yi di ñëw ci ndimbalul yàlla ak ci kàttanam incha allah kon yóbbal tay foofu la yam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.